parce que ku ko def ku ko wax la bëgg keroog ca jotaay boobu mbay peex ngeen yàpp mais du mbay peex rek a war a rus foofu ñu waroon a rus te ëppoon responsabilité mbay peex bari nanu jaar kontaane jox cër mbokk àdduna jaar kontaane jox cër mbokk internet C'est le bon TV kon a mbokkum réew mi ci seen chaîne la chaîne de la vérité seen chronique comme ni leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi waaye balaa noo sori rek dañuy wax bàkk bi doolay jën ndox la doolay saxaar raay la mais doolay site internet chaîne YouTube abonnement la aimer commentaire et partager donc maa ngi leen di ñaan yéen ñëpp ngeen sax ci loolu ndax moo ñuy dooleel donc nag mais ñi bëgg a dégg-dëgg ah surtout loolu j'insiste sur ça maanaam moo tax ma naan ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex waaye soo bëggee dégg-dëgg jàppal C'est le bon TV kon man segg naa ñi ma bëgg ñu ànd ak man keneen ku bëggut a dégg-dëgg nag ba ñëw di ànd ak man lépp loo dégg bul ma ko reproché lépp loo ci dégg lu la naqari bul ma ko reproché am na ñoo xam ne tamit bëgg nañoo dégg-dëgg waaye dañoo bëgg a dégg-dëgg ci côté bi leen neex côté bi nga xamante ni neexu leen buñ fa déggee dëgg rek ñoom dañuy am lu leen naqari dañuy mer moo tax des fois ma gis sama commentaire ay affaire sew-sew yu reetaanlu gis ku daan tey moom ànd naa ak yow loolu mooy àddina moom laay wax la raison est la chose la mieux partagée au monde nit buy wax dëgg du chaque jour rek lay ànd ak ñëpp képp koo gis ñu naan xaritu ñëpp la boo xoolee ci moom am na naafeq kenn mënul fexe ba bégloo ñëpp on ne peut pas faire plaisir à tout le monde moo tax man dama segg ñi ma bëgg a àndal du ñëpp laa mën a àndal parce que dafa am lu may doxal dafa am lu ma gëm dafa am ay principe yu ma gëm utuma public utuma mbooloo utuma alal lépp lu may wax yàlla moo tax ma di ko wax est-ce que dégg ami vue ak ñàkki vue laa yemale ami abonné ak ñàkk abonné laa yemale li ma gëm mooy dëgg moo tax may wax ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex mais soo bëggee dégg-dëgg jàppal C'est le bon TV ku ne xam na ni Sénégal alal lañ gën a bëgg loolu laa leen gën a wax ni taxut may wax ndax bu ma ko doo taxoon may wax du ma génn Sénégal fa laay nekk di tedd bu taxoon may wax wallahi coono yi ma daj yëpp du ma ko daj te képp ku ma yàgg a xam nga ni man ci principe yi laa nekk ci laa bu sa nekk boo soxorul képp ku ma yàgg a xam kon képp kuy ànd ak man c'est normal des fois nga déglu lu la neex des fois nga déglu lu la naqari parce que man samay dëgg dafa universel man xaw ma kii dafa kawe ba kenn mënu ko wax dëgg xaw ma kii dafa suufe ba dañ koy xeeba wax dëgg xaw ma kii dafa am ay mbooloo non moom dafa am ñu ko non moom dafa am ay kii non moom kenn waru ko wax dëgg mais kii néew doole dañ koy wax dëgg tey sax sama waxtaan ci foofu la moo tax may gis des fois nit commentaire ne tey moom ànd naa ak yow nga gis tey ku ne commentaire no tey moom konaa ànduma ak yow mais noonu la sa yaay bi nga jur sax des fois doo ànd ak moom sa papa sa jabar bi ngay sëyal bëggante ngeen mais des fois ngeen bañ a bokk gis-gis mais na nekk lu positif parce que wuute gis-gis moo tax marché ku ne lal di jaral mais bañu cey dugal rek ak naafeq mooy lan man kat bëgg naa dégg-dëgg waaye dëgg bi na may neex naa koy dégg ci côté bi ma neexee loolu képp koo bëggoo dégg-dëgg mooy ñemeleel ñu wax la ko ak ñu ñàkk la ko wax yemaleel ñu wax ko sa noon ak ñu wax ko sa soppe man Kona sama noon bi gën a yées bi ma gën a bañ donte bëggumaa bañ kenn donte bëggumaa am noon waaye su ma ko exemple sama noon bi ma gën a bañ suñ ko tegee injustice wala su ma xamee ni moo nekk ci dëgg wallahi ma taxaw ne moo nekk ci dëgg te ñi ma xam yëpp xam nañu ko ki ma gën a bëgg it su teguwul ci dëgg ma ni ko teguwoo ci dëgg te képp ku ma yàgg suivre yàgg nga gis loolu ci man te loolu laa gëm ñu ne ko loolu muy logique mais di tirer ci benn côté chaque instant non di tirer ci benn loolu dafa yomb analyse wala boog nga ni daw da ngay wax dëgg yi nekk biir Sénégal mais politicien bu defee lu jaaduwul moom non ñun dañuy wax mais Sénégal bu dee 100% la exemple ci li fay xew responsabilité yi dafa am kenn ku ne daf ci am cër surtout nag pouvoir spirituel bi ak pouvoir temporel bi mooy ñi yor nguur gi ak ñi ŋànk ñoo ŋànk diine yi ñu gën leen xarañee ci ñi nekk tarixa yi ñooñu su nguur gi amee 40% ci responsabilité ñoom am nañ 60% man loolu laa jàpp man pour man sax ñoom ñoo ëpp responsabilité ci liy xew ci réew mi te jaaduwul te naka su dul noonu parce que ñëpp ñoo leen déggal ñi ëpp ci réew mi kenn koo ci wax am na kilifa am na ku mu yaakaar am na ku mu bëgg am na ku muy topp ba ci nguur gi da ngay nekk président sax kilifa gi nekk sa kilifa ci wàllu diine da ngay nekk président sax imam bi bu ñëwee day nekk sa kilifa ci wàllu diine est-ce que yéen a ngi dégg fu mooy kon ñi ngànk diine te ñu leen di xool ci côté tarixa ñooñu ñoo ëpp responsabilité sax nguur gi
mais ñooñu naka la ñu mën a di jam baaraamu tuuma di baaraamu responsabilité nguur gi te ñoom duñu nangu ñu wax seen responsabilité wala ku wax seen responsabilité da nga ñàkk teggin ñoom daal baax nga yàlla nga fi yàgg te wér ñoom daal loolu la ñu baaxoo quoi mais responsabilité moom ñu ngi dund mais duñ ko am ñu ngi jëf ñu ngi wax mais duñu mës a am responsabilité ci réew mi ni muy doxee wala ni fi réew mi toll mais di analyser toog ci télé chaque instant ngay dal ci kaw politiciens yi Macky Sall nii Sonko nii mais dafa am feneen fu responsabilité bi nekk soo ko ñemewul wax rek nitu dëgg à 90% nga wala nitu dëgg à 50% nga moom laay wax Karim ma ne ko Karim nitu dëgg à 50% nga parce que nitu dëgg munoo di tiire ci nguur gi te doo gis mukk ci fi nga nekk yow maanaam ñii woowee diine ñoom ñu lëkkaloo ak nguur gi di jëf ak nguur gi di dugalante nguur gi te yow chaque instant yow lu nguur gi di def ngay gis yow wooyu doo gis ñoom seen responsabilité loolu du dëgg képp ku nekk Sénégal ne da ngay wax dëgg te gisuloo responsabilité ñi ngànk diine ñu leen di woowee tarixa ci joxinu réew mi waxoo dëgg wala boog da ngay parparloo léegi man nekkuma foofu man fi ma nekk mooy y a pas de sujet bu may sëgg ci wàllu dëgg nag waaye nag kenn ku nekk ni ñu koy waxee dëgg waaye ñoom li jafe ci metti mooy que yow waroo gis sax analyse ci doxalinu ñenn ñu ñuy woowee kilifa ci biir réew mi yow waroo cee sax am xalaat bi nga ciy am rek mooy dëgg la mooy yoon non ñooñu moom luñ def dëgg la mais loolu du nit loolu du doomu aadama loolu boroom xel mënu ko doxee mënu ko doxee waxu yàlla kese moo amul mais chaque jour dama leen koy yàgg di wax waxu sunu boroom képp moo amul mais c'est-à-dire waxu keneen ku mu mën a doon wala jëfu keneen ku mu mën a doon ci kaw suuf mën nañ ko jàngat mën nañ ko càmbar man loolu laa gëm fii laa ne yéen ñu may suivre di ma topp nekk leen fii ak man ku ci mënta nekk ak man tamit tu es libre mais bul ma mës a xalaat ni dinaa jéem a def li nga bëgg wala ma jéem a def lu la neex parce que danga may topp ba wàcc sama logique wala ma wàcc sama yoon jamais plus grand jamais fi mu bëgg a ñëw li tax ma bëgg a wax loolu ci kii bi laay dem mooy démb Ousmane Sonko bi mu demee Touba Sénégal day liñ def mbay peex quoi Sénégal néew du doole wala bokk seen dëgg dafa am ñuñ ko sañ a wax ak ñuñ ko sañ a wax waaye keroog moom bu dee dëgg la bu dee gàcce rek bu dee gàcce ñi si seen yoon nekkul sax dañoo war a am gàcce du mbay peex kese rek moo war a am gàcce keroog ña toogoon foofu yëpp te taxawaay bi ñu waroon a taxaw ci yëfi Ousmane Sonko askan wi bi ñu sonnee ñu leen rey ay taalibe murit ñu di leen di tëj ci kaso bi di leen rey am na ñoo xam ne màggaliwuñu daaw comme Ousmane Sonko bokk ci këri diine yooyu ñu toog ña fa nekkoon yëpp te jéemuñu ci dara ñooñu ñoo war a ëpp gàcce mbay peex bu dee yàlla dëgg la bëgg keroog du mbay peex rek a war a rus de mbay peex bu rusee jaadu na dafa war a rus mais keneen ku rusut kooku kay lañ war a xoolaat moom mooy kan keroog képp ku amoon responsabilité ci réew mi ci nam daan doxee te jéemoo mu deñ ku amoon mënoon a wax ak Macky Sall ci dëgg mu tegg tànkam ci méttit gi mu teg askan bi te defoo ko wala mënoo ko am nga responsabilité ci mbir mi waaw keroog Ousmane Sonko sax dafa war a rus parce que dafay jaaxle waaw mais mbirum li may wax rek képp ku ci jàngul suñu boroom rek 2024 jaar-jaar yi ñu am ñun yàlla fi mu ñu wan képp ku ci jàngul suñu boroom rek yow dootoo xam suñu boroom wallahi fi ñu yàlla jaarale képp ko ci jàngul fi ñu jaar ci mbiru Ousmane Sonko képp ku ci jàngul yàlla suñu boroom wallahi dootoo xam yàlla billahi wallahi wa tallahi nëga ni daaw ak nëga ni ren ku jàngul fàtte nag lañ ñuy bëgg a def loo waaye duñu mës a fàtte nag ndax la ba mu xewee yàggul amuñu Alzheimer dofuñu dina jàpp ñu lii xew kenn ku ne la nga ca jëf duñ ko fàtte mukk te danañ koy wax ñëpp di ko dégg parce que ku ko def ku ko wax la bëgg keroog ca jotaay boobu mbay peex ngeen yàpp mais du mbay peex rek a war a rus foofu ñu waroon a rus te ëppoon responsabilité mbay peex bari nañu waaye ñun mbay peex la ñu ñeme moo naa Sénégal moom ñun ci néew doole wala surga lañ gën a ñemee wax dëgg waaw loolu mooy dëgg waaye du mbay peex kese am gàcce xanaa moom la ñu yàpp du mbay pexee rek mbay peex sax dafa war a rus nag comme rus na man tiitatuma ci mbay peex ñi mel ni nag dara xewul te tiituñu rafuñu rusuñu amuñu gàcce yëgati ay kàddu di wax yoo xam ne da ngay déglu ngay xam ne lii kenn xamul lii la
ñooñu laa tiit ci ñoom. mais Mbaye Pekh mi nga xam ne am na gàcce ba nit ñi di ko bàyyi xel sax kooku man tiitatuma ci moom ndax xam naa ni dinay rus. waaw mais keroog moom du Mbaye Pekh kese war a rus, du Mbaye Pekh kese rus. waaw man mii sax sama yoon nekku si mais dama am gàcce. waaw loolay wan ni rek liñ naan l'homme propose Dieu dispose. liñ naan yàlla suñu borom moom moo ay ci potum buur da lay bàyyi nga fóot ba weer mu taw ci kawam. moo tax nanu wéeru ci yàlla rek te doyloo ko te xam ni yàlla mooy buur, mooy jalla jalaaloo waa jal kamaal. lu mu namm ci jaam bi dafay am. waaw lu mu namm ci jaam bi ala kulli xaal dafay am. kon man foofu laa ne te foofu laay woo ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullah ku am ñaari junni yoo may mayal ku la neex jaa ngeen jëf.